suñu mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax leen ziar di leen wax nag dal leen a jàmm seen chaîne Dakar People te tey ñu ngi fi passé c'est koo xamante ne kenn du ko présenté muy kan muy Père Birahim Ndiaye Père Birahim Ndiaye ñu lay nuyu la bàyyi nga ñëw askan bi. waaw jërëjëf di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu mbokki seen site bi nu mu tuddati sax Dakar People ak ñi koy seetaan ak ñëpp di leen jaajëfal di leen masewu coono ci dérangement bi ngeen dérangé ñëw fii sama kër fekk si ma fii sama feef fas yéene ma laaj ci làmb loolu ma di leen dalal jàmm rek waaw. nga nekk koo xamante ni ancien kër ga. def nga fi lu nekk na macha allah. mais nag suñu première question li ñu tàmbalee moom mooy ci Fass. sa diggante waa Fass lan moo xew parce que temps yii passé dégg nañ nga naan diggante Papa Sow ak Moustapha Gueye seen problème yow nga ne carrément sa yow nekk ci voilà loolu nag ci wax boobu bëgg leen xam lan moo xew foofu. waaw jërëjëf parce que boo gisee ma tontu noonu. xam nga xel moom buñ la laajee show rek. da ngay tontu ci tàng-tàng bi lay boo teewul sa xel da ngay tooylu man nag bon Fass man mbëru Fass laa kenn mënu maa génne Fass parce que dama faa def sama carrière yëpp fa laa bëri sama mbapat fa laa bëri sama arène petit combat ba grand combat nag laa wax di raam petit combat parce que booba lamb ji ni mu mel nii melu ni woon tëb rek bëri benn grand combat ñaari combat ñu def la mbëru mag déedéet booba da ngay topp ci mbëru mag di bëri ay quatrième combat mooy yi ñu njëkk a bëri nga daan say morom ba mu jeex ñu ne aj nañ ko def troisième combat nga daan ñooñu ñu nga fa maaseel ba ñu jeex nga daan troisième combat ñu yéegal la maanaam classe lay doon kon ni ngeen di passé classe école noonu lañ doon passé classe da ngay passé classe par classe troisième boo demee ba dem deuxième combat nag boo demee ba dem mooy avant dernier combat bi kooku moom moo doon deuxième combat yi boobu dégg nga ngay ñuy seet nag ne xale bi kat mu ngi avancé di la avancé ngay bëri ci loolu loolu lépp Fass laa ko defee loolu lépp Fass laa ko defee ci gannaaw Mbaye Gueye maa ngi koy nuyu de passage moo doon suñu kilifa dégg nga sunu mag la mais xam nga magu ay tofam nit ak tofam ak ay morom ngeen rek sama góor ga daan wax ñetti tofa ñetti màgget loolu moom noonu la ñun ñëpp ñu ànd topp si gannaaw papa Bosa moomu tamit muy Boy Sow moomu grand Sow moomu ban fa laa ko fekk parce que moom dégg naa booy bambara daan àndal après mu jigi bu ñu ànd ak béygi loolu man xaw ma ca dara du ma ca sori parce que nit day wax lu ko leer dégg naa mais daal man ci Fass laa ko xamee booba Papa Sow bii judduwul loolu yàgg na parce que ñun mu jaw Moustapha Gueye sax boobu booy bu ndaw la man yàgg naa ci écrit bi te xamee moom Moustapha Gueye waaw yéex naa ko xamee sax ci mu dëkk bi waaw ci waaw parce que boobu écrit yi ni mel ni melu ni woon nii quoi ñu ànd ci loolu lépp ñu séq jàmm àddina amuñu benn problème àddina dox ba ma ñëw am fii kër parcelle ñoom it ñu am fii kër parcelle dégg nga ñëw dëkk fii may mbër mu mag jaar ci carrière am fi takkusaan bu rëy bu ne am naa ko waaw parce que dafa am loo xam ne duñ la ko waxal waaye boo laajee ko xam sa carrière loolu mooy xam mooy wax moo lay waxal parce que yéen du ngeen dooni gone rek ma ñëw naan la def naa nii wala daan naa lii daan naa déedéet ñi ma maaseel deewuñu ba jeex ñi ma mag deewuñu ba jeex ñi nga xam ne ñoo ma mën a jur deewuñu ba jeex sama morom yaa ngi dund ba tey kon tey boo fexee loo xam ne lu dul dëgg it fa ñu toog di la weddi doo fa ne dañuy xam ne lii ngay wax ni ay kàcc la dara lu ci dëgg te loolu lu jara moytu la man du ma ko def naa fi tàkkusaan parce que Demba Diop dañ daan tànn ñi fay bëri ji boobu événement yu mag a mag yi ñooy bëri ji Demba Diop mais événement bu ndaw du bëri foofu Mbaye Gueye Robert booy ba kii booy Amar sax bokk ci woon benn yoon la fa mos a bëri benn combat moom Pape Diop te combat ba dafa mujj am combine xaw ma am na daal lu ci ne daal ba combat bu mujj yàqu waaye événement yi nga xam ne takkusaan bi 4 heures 5 heures fees del lamba ji fees ba ñu wàcce seen ci suuf fii man def naa ko maa ko def Demba Diop maa ngi Amoura Sarr maa nga def foofu tey boo ma xoolee xam nga ne paa bi da nga naan paa bi nu mu doon bëri sax paa bi matul mbër man ko du ma réew ma samay photo ngi nii mën naa ne ko ngeen xool waaw yooyu yëpp tey ji dañ ci bokkoon nekk waaw léegi nag bu ñu àndee noonu ci biir Fass dégg nga ñu séq jàmm amuñu benn problème ñu dem ba dëkk fii ay doom nekk fii di bëri di ami combat mosuñu am combat ñëw ci man papaam andi woon na benn rakkam ci man muy Tafa junior boobu moo ko di fii sama kër fii la gaare ne ma booy bii dama la ko jox ma ne ko waaw ma téye xale bi di ànd ak moom boobu temps dese naa kàttan damay takk ngemb maa ngi moom fii ci école bi di bëre ak moom di ko wan ay fem booy bi xam na loolu parce que am na benn jour dafa bëre daan ba pare jubalul ci waa Fass ci man la jubal song ma ne leen père bii defal na ma loo xam ne lii duma ko fàtte mukk ci àddina lu ma xam ci bëre moom la xam nga ko wane na mooy rakam boobu Tafa
àddina dox na dégg nga waa manager yi bi ma duggee doon manager yor sama école di entraîner samay boy ñu ne ma doo doon manager ma leen wax leen dëgg manager kenn mënu ma ko tere doon man may mbër yéen du ngeen mbër xanaa ñàkku jàmbur boo ci lekk kay da nga ko war a yéene da nga ko war a yéene ci xam waaye yéene wuloo ko naan ko doo fi doon manager wala ku farag yow ñu dootuñu bëre yow may leen ndokk bu ngeen may téye sama wërsëg téye leen waaye man fii ku fi ne maa la yor ci coow yooyu daal ci gàttal foofu dama koy tënk foofu la ñu gaaw ñu coow loolu et puis ñu gars yi takkatoo ma du ñu bëri man papa yi ñëw jël si licence booy bi ñëw jël si licence bi daal dem ne ñoom daal comme ne du ñu bëri man te ma dafa bëgg bëri de ma ne ko demal amul problème waaye nag ba léegi dégguma man ku ma war rek koo xam ne kii war nga ma rek dégguma la ca kaw parce que xol bu leer lay àndee nit ma fii ku ma àndal yéen naa jàmm bu ma la xamul sax bu ma la rombee gis nga si c'est bien sax dama lay ñaanal jàmm yàlla jox la xéewal damay ñaan nga am teranga waaw parce que teranga ji yàlla moo ko yor te da koy joxe te ñun ñëpp dañuy dee bàyyi ko fi waaw kon tey ji man du ma si ñaan ne du ma soxore nit waaw baayam xam ne waayam laa xam na ne rakkam laa ay doomam di bëri amu ci kenn koo xam ne kii bu dul kooku mosula ñëw ne ko sax tey sa bis bu rëy bii ka demal boole ci sa papa war naa ñëw ne ma papa man de maa gi woy bëre loo ci xam man yoruma téere yoruma saafara kon ma jox ko samay doom bu doon gàllaajee taxa daana téere sa ponkal mi ngeen roba ci maa ko jur waaw dégg nga li ma wax waaye am na mu ci kenn mu see ñëw taxaw ne ma loo ma leen lu may def maandu ci seen i mbir jaale sama yaay gaañu na fii mu ñëw jaale si ma sant ko gërëm ko muy booy bu baax nag muy booy boo xam ne cër la ma jox yar ak teggin la ma jox papa mi ñëw na fi jaale si ma mooy am na dëju bu amoon foofu seen ko dem naa fa jaale ji loolu rek nañ séq waaye am ma biir carrière lambam nag daf ma cee boolewul moo tax mënu ma caa wax waaw bu fekkoon ne loolu ba mu koy def dafa ñëwoon ne ma père man ne nangam laa bëgg a def wala nangam laa wax loo ci xam dinaa ko wax sama xalaat wala lu muy def boole wa mu am combat ñëw ne ah père man dafa am combat noo ko gisee may la diw dañuy ngay bëri waaye diw de nii lay bëri waaye yow moytul lii ak lii loolu lépp amul suñu diggante loo tax ma it ma am maandu te sama yoon newu ci di dee maandu ci lu bokk ci luñ ko bokk parce que bokk na ci am personnalité am daraja ngay dugg luñ la boole gis nga fi ne même bu ñu bokkoon day bàyyi nga xew le yëgal ma bool du ma dem nga xew le yëgaloo ma bokk ma waaw déet parce que damay bañ ko ne jógal may kii mu toog waay nga toog ba pare sa ba jekk nit yëpp toog xajal kii mu toog yooyu sewal nit la yooyu du ma ko def jamais ci àddina moo tax damay yem fi ma war a yem rek looloo tax ma am maandute ba ma ko waaji laajee ma ne ko déet loolu sama yoon newu ci kenn mosuma cee wax tous kenn mosuma caa boole ci coow la ma it ma maandu parce que su ma ca waxee loo xam ne naka su noonu la ñoom mën nañu maa tontu ci rajo yi wala rajo sociaux yi wala télévision bi loo xam ne lii bu boobaa maay tooñ kon maa yàq cër bañ ma joxoon dinaa ko teggi te fekk maa ko defal sama bopp loo tax ma maandu waaw. mais Papa Sow comme par exemple diggante Fass lan moo xew Fass ba tout le temps coow boobu di fa xam tout le temps mooy diggante Papa Sow ak kii rek mooy ci entraînement fi xewoon Parcelles. waaw Papa Sow dem entraînement yi Parcelles ci ñoom écrit Modou Lo. est-ce que loolu noonu ci boobam jaadu na est-ce que mu war woon dem ci Fass rek pour nekk foofu noonu di fa entraînement rek loolu noonu ci boobu bëgg nañ nga wax ci est-ce que loolu. waaw loolu xam nga kenn ku nekk sa kër man sama kër gii. li fi doxale maa koy wax. sama kër li fi dox maa koy wax. feeg maa ngi dund. fii maay kilifa gi. maay wax li may wax nii la ñuy def loolu la ñuy def. kër goo gis nag dafa am doxalin. ñoom ñoo am seen bu doxalinu bopp. loo xam ne nangam la ñuy doxee ak nangam la ñuy taxawee nangam la ñuy waxee. am seen règlement intérieur tegal ko seen bopp. bu boobaa ko règlement intérieur bi ku ko wàcc nga yoon. waaye man du bon maa leen naan def leen nii génne lu tax mu dem fii war a dem ci Modou Lo war wala dem fi déedéet loolu sama yoon nekku ci moo ci laa dellu si waat rek sama yoon newu ci war na faa dem ak waru faa dem waaye règlement intérieur mbooloo daal boo bëggee mu dox wala kër day am règlement intérieur boo xam ne bii nangam lii day dox te nii lañ koy doxalee waaw lii ma santaane fii kër gi fii kenn ñu moo ko dindi écrit sax xam-xam bi ma yor nii bien que amaguma champion bu ñu wax waaye dama la ma fa wax rek ay am téew ma mbër nag wutuma mbër xëccuma kenn dàquma kenn ku bëgg toogal ku bëggul bàyyi naa la nga dem parce que naa li ma jafe moo jafe ñëpp xam nga mooy la na am combat yombul champion yàlla koy def ci nit du toon ku tëb rek doon champion déedéet moo tax man du ma xëcc mbër du ma dàq mbër jamais boo yaroo ma téye la soo yarowul abal ma wutal demal fu la neex waaw parce que xam naa ne sa wërsëg yàlla ko yor waaye yooyu mënoo yóbbu sama wërsëg loolu la